bismillah barke borom Tuuba a'uuzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi ziyaar bokki fi teew yépp di leen wax jërë ngeen jëfati mu mel ne sëriñ bi dafa joxe ndigal ne bala ñoo yëkkati genn kàddu nun ñëpp nañ bokk sant yàlla sant yonent bi waaye gërëm sëriñ Tuubaa ñu bokk itam nag fàttaliku kilifa gu tedd gu réyoon ci nun di Cheikh Ahmad Mbacké doon kenn koo xam ne kenn la woon ci sunu mbooloo mi doon sëtub sëriñ Tuubaa waaye jaayante woon ci ak dundam ne li fekk maa ngi koy fekke di dund gàmmu su ma xamee ne njaañ laa koy defe si defe naa ne la mu waxante woon ak nun jëfe na ko keroog ba mu ko waxee ak tey jii ndax yàgg naa gàmmoo fu ne waaye gàmmu gëm ñëw doon jokk si ak bokk fekk seen jotaay bii la wax ci làmmiñam ne lii ma gis de mësuma koo gis fenn kon fas naa yéene ndax moom lu baax dong lay wut kon fas naa yéene li fekk maa ngi dund fu ma gàmm mën a fekkati su ma ko mënee njaañ laay ñëw defe naa ne men ab la ko ñëwut te tawat moo tax diggante moom ba na ni si daaw mi ngi woon suñu biir tey wuy ji na borom kon war na noo sant yàlla ndax xamee nañ ne kon lii ñu nekk lu wér la ba mu fi ñëwee bu fi gisoon dëgg bu ko neexee mën na fee bañ a jaarati ndax fu mu gàmmoo jaaxlu dëgg googu gi mu fi gisoon nag dafa yokk waaye wàññi ko kon nag gannaaw bu ñu liggéeyee liggéey bi ba noppi mu wóor ni yàlla nangu na ko kon li ñu njëkk a def mooy fàttaliku ko nee na kenn ku ne jàng fatiha bu sell ak fukki lixlaas ak benn ak salaatul fatiha ñu yéene ko yool bi moom mboolem jullit ya nekk foofee bu noppee nag ñu doog a yëkkati kàddu gi bismillah nangu ñaan yi lii rekk lañ ko deseel kon sëriñ bi nee na mi ngi wax ñépp jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati jërëjëf nag lu gàtt la waaye ku jëfut dara kenn du ko ko wax jërëjëfati nag kuñ koy wax ku ne ku yàgg jëf nga noo ngi ziyaare bokk yi teew ci jotaay bi yépp di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaar bi jëmm ji nga xam ne moo fi teew toogaayu Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Cheikh Kaala Mbacké ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa goo gi nga xam ne teew si nañ ci bis bi yépp di ci toftal njabootuk maam Njaga Fatim Jaañ bi di ko tàmbalee ca sunu maam Njaga Jaañ mi nga xam ne moo nekk xalifa maam Njaga Fatim tey jii ñaan sunu borom gën koo dolli akuk wér akuk man di ko ñaanal itam Baye Fall Jaañ mi nga xam ne mooy jëwrinam te matu ko sëkk te lii nu nekk mu man ñu ci fuuf ëpp ñu ci pëstéef yàlla na taxawaayam yàgg waaye di ko ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñu gannaaw ànd ak ñun ci liggéey bii taxawuñ ci gunge ñu ci te man ñu ci fuuf nag waaye di sant nag mboolem julliti yàlla boo xam ne gàmmu gii ñu doon def ànd nga ak ñun def ko ak foo mën a bàyyi ko ndax yëg nañ ne gàmmu Njaañ gii ñuy def
fu nekk ci réew mi nit bàyyi koo na fa ñëw teew si gàmmu gi te mën naa am sax du mbokkum njaañ waaye pëstéef bu mu fi yëg ak njàmbaar ak sell gu wér mu di ko dabo si moo ko fi indi kon ñooñee amee nañ leen njukkal mënuñu leen a lim nag ndax am na ci ñooñ sax xamuñ leen waaye fépp fu nit mën a bàyyi ko ci réew mi teg sa tànk ci gàmmu njaañ gii ngir safoo ko na nga xam ne nu itam day safoo na noonu lu ko raw waaye ñu ngi ngay ñaanal pas-pas boobee yàlla na la ko yàlla sàmmal ba at mu ne nga mën ko ànd ak ñun ndax ñun gàmmu gi dong nañu am fu nit mën a bàyyi koo ci réew mi nag nu bës ko di sant itam doomu njaañ yépp nag muy ñii ci biir baas bi ànd ak ñun fanaanoo ko ci pëstéef bii nga xam ne mooy ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati rek moo ci topp bi hisliyaadul minnati li muxlisin mu'assimi nattab lu ne yéen am ngeen Sëriñ Tuubaa daa wax ne màggal juddub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaw ma kan moo koy sikki sàkka waaye Ahmadu Bamba moom sikki sàkka magum jëmm tool ba mu bay peese fa ay tan ku ne ko suuf si baaxut dootee bu jiwaat fa te moo waxal boppam ne awsala li ihyaau mawlidil basir jumlatama fi kutubi lahu usir nee na mboolem xéewal yi ma yàlla defal ba ma dikk bind ci sama téere bi di leen ko wax ngeen di ko damoo ci màggal juddub rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa jàpp ba suñu borom weeseel ma ci samay compte awsala lii la wax ihyaau mawlidil basir amul commentaire ku dégg arab xam nga jumlatama fii kutubi lahu usir kooku ku nekk màggal gàmm amul tuyaaba ab dox la lay jàpp moom yi nag moo ñu wax ne ku koy def nag te def ko ci sunna laa wax waaye da ko wax ba noppi nag war na lañ mooy sunna ndax da ko def suñu ko waxoon dem mën nañoo làmbut waaye da ko wax ba noppi def ko ñuy gis kon ndokk nag bi ñu amee tawfiix yi nangoo wan gannaaw adduna ba guddi gi ñu koy def ni ko Sëñ Tuubaa daan defee ndax noonu képp mooy yoon fii ku fi fanaan tey xam ne seytaane amu fi yoon adduna amu fi yoon bakkan nekku fi kon nattab lu wul ne kenn du fi génnaale ak bàkkaar moom ndax li muxlisin mu'assami la wax te sellal ngeen ko baat ñi toogoon ci kaw gamaat bi ku am ñeent fukki at nekku fi une heure de matin lan toogoon fii ba fii ñu wax ak yéen def lu dul jàng xasida ci guddi goo xam ne nag te ku xam jaamu yàlla gudd ni mu toll rawatina ndaw ñoom képp seen pas-pas mën nañoo dimbali nit ñi yëpp waxuma laa nag li guddi gi làmboo ak bis bi kon nan gën a xam li ñuy def lu mu doon xam ngeen ko nag ndax lii leen ko jaral xam-xam bu wér la te ihyaau mawlidil basir yaxmil xiyaara wa duyur fihi sifaau li sudur li kulli haadin yantam maanaam dundal guddik Seydina Muhammad dafay aar suñu njaboot gi dafa ñuy aaral suñu kër yi di ñu saafaraal suñu jàngoroy xol yi waaye ci képp koo xam ne gindiku na te nangu ko mooy yéen ñii kon lii ngeen doon def sëñ bi nee na mooy lu wér nii ngeen ko doon defee noonu dong la kon nee na gërëm na waxuma doomu njaañ waaye askanu njaañ la wax ndax ñii ci baas bi ak ñi ci dëkk bi ak ñi ci bitim réew biir réew fu nit nekk pas-pas ba nga am ci gàmmu gi sëñ bi nee na gis na ko te mi ngi la ci sant bu baax a baax waaye nag maa ngi leen di soññaat ndax baas bi ku fi fanaan xam ne dëkk bi ndimbal yàlla am na fi boo fi doon xool borom bejaaw yi mën nga leen a tànn ab dëkk nag bu ndaw ñoo jógee dëgg ma yàlla ak sëriñ Tuubaa seen mujj kenn mënut a tee ba du neex ndax sëñ moo waxoon jox leen ma seen ndaw gi ma tëye leen seen mag gi fii nag ay ndaw doo nga fi nekk jox sëñ Bàmba téelu ndaw moo tax yàlla jaral leen lii daanaa ko wax bu njëkk magum juróom-ñaari fukki at mooy doog a bàyyi àdduna dëgg ma yàlla waaye ndaw ñaar fukki at ak benn wan nga naaw àdduna kon ku xool baas bi xam ne yërmaane yàlla dafay dotti ko te xës yii ngeen doon jàng Sëñ Tuubaa moo wax ne yusuru xattiya jundallaahi bi ngeen koy jàng soldaar yàlla yi ni malaayika yi ñi ngi wàcc ci suñ biir
di bég ci xasida yi foofu fu ñu fay bindee bàkkaar kon ñun ñëpp war nañoo sant moo tax ma ne Sëriñ Tuubaa amuñu ak fayam ndax li nga bëgg mënoo ko ñàkk donc nit ka la wax na ngay def ba am ko jërëjëf dong moo ci war waxuma naan boo boolee nag fàggalu ko ba mu jekk mu fab jox la kon sëñ bi nee na yéen waa Njaañ lu ngeen gëmoon gàmm yokkaat leen ko lu ngeen jàppoon gàmm yokkaat leen ko sëñ Axma mii de moom gàcce ngàllaama noonu dañoo xam ko fu ñuy mujj waaye war naa rek kenn ku ne war ngaa wax ne li fekk maa ngi dund fas naa yéen te di ko man fu ma gàmm fekk Njaañ laa koy defee ci nii laa koy defee muy ak jaayante si diggante sa borom yàlla dimbali la ca boo doon dund téeméer atit li fekk gàmm di ko def ba boo faatoo sa dund woo nit day bëgg dara sëñ Axma kenn waxuloo ko woon waaye dafa bëggoon lu baax gis fu lu baax am mu fas yéene du ko raw tey mi ngi nii jeex na nawet moom boo demee tool day jeex boo demee tool day jeex waaye ñoo doon dem tool képp nga ñooy peese man ngaa tawte sam néeg mën naa naaw waaye tax mukk bu ñuy fay ñu fay la ñoo doon dem tool rek mooy bis yii ba weeru tere ba nëgë ni dëkk bi kenn amatul jàmm kenn nëpp loolu waaye lii dong lañ bëggoon yàlla nañ ko fekk waat déwén tey ña doon taxawàllu ak wëndeelu ak seetaan seen bopp dong ngeen defal waaye sëñ bi da leen a yéene gis ngeen taxaw ci njariñ moo tax mu di leen soññ waaye lu ci waaye giir boo demee yaakaar jariñoo ku dagg béer tukki toj tànn ba dellusi andi nga wax mu ne tukki bi neex na tax nga mos ca dara de xanaa nga gis ko ci ay kanamam ñaan ko ba mu nekk mu may la waaye taxoo ko woon a tukki mooy lii ngeen di def ñun ñëpp kenn ci noonu koo xam ni nga def daa yomb ci am fanaanee xool moom kenn mënu boo waxee ñu naan ñi ay jàmbaar la duñu ay jàmbaar dañoo góorgóorlu dong lii ni mu rëyee am na koo xam ne jëlul la nelaw boo la gëtee suba fee bu la joxoon liggéey boo xam ne 100 000 francs la ñuy fay képp duutoo xool duutoo nelaw guddi te 100 000 francs fajul soxla kon da ngaa xam 100 000 francs te xamoo lii ndokk nag yéen bi nag yàlla yee ba ngeen xam lii ba mu jëlal leen ñàkk a nelaw waaye ku xamoon tuyaaba ji ci gàmm ñëw ci baax bi di jeexu sax wala si moo gën dem tëdd di nelaw ndax nit ku ne la nga man la la yàlla sant waaye ki jéemul tus nag kenn warul ko dara léeg-léeg nga gis nit di xool ma jiwt ma ngay jeexu te moo dem tëri lu ci yoonam yàlla ko jeexuloo bi muy ñëw fi bëgg jeexu andi ko fi toog fii jeexu bu bët set moo gën suñu borom buy fay tuyaaba ko xoole bu bët set di tudd yàlla la lay jox ka sàggat nag ba nga xam ne moom nee na damaa soon dem tëdd nelaw yi koo xëy la kenn garantiwul dara moom yàlla moom tàmbali dong la ñu sas àggale yàlla moo ñu ko defal innamal a'maalu binniyaati kon képp ku fanaan ci baas bii yàlla na yàlla bindal tuyaabay gàmmu ju mat sëkk ci barkeb Seydina Muhammad suñu xool seet na ci yéen guy képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bii di fi yewwoo wallaahi na xam nga ne liggéey bii góor yi doon liggéey du liggéey bu ndaw waaye pas-pas ak booloo ak benn ak kenn ku ne jàpp ne yaa ko moom moo tax mu kenn yëgul sax ne yàlla nga dara ndax lu fi nit bëgg a def sama dem def muy góor ñi muy jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi muy kilifa yi muy dong njaañ ñëpp la ba ne nan seetal dëkk bi ñëpp seetal dëkk bi ban ne nan gàttanu gàmb gi ñëpp gàtt loolu la nan ko def ñëpp àndandoo def ko ban agsi ci bis bii moo tax mu mel nii kuréel yu bëri na mun ma leen benn par benn waaye kuréel bu ci nekk lan la joxoon defee nga ko nañ ko bëggewoon ba ci kuréel bi yi toogoon di jàng xasida yi amul ci genn kuréel goo xam ne saa buñ la waxee lan lay wax def ko ba ñuy toogaat fii daan la fekkaat naan la fu ngeen toll maa nangam kooku kon la ngay def da koo bëgg waaye loolee yàlla nañ ko day ndimbalal yàlla loo xam ne àdduna bépp doon nañ ci dégg suñu xool seet na ci yéen guy amuñu nag lu dul lii ndax ñun Sëriñ Tuubaa dong lañu am moom la ñuy bëggee Sëriñ Tuubaa Rasulullaahi dong la am moom lay bëggee taalif lii Baye Modou Ndiaye doon jàng ba daan jar na daan ndax li Sëriñ Tuubaa doon wax yonent bi képp la ko doon wax ndax Sëriñ Tuubaa la yonent bi defoon ca Badar ku ne ni képp doon wax kii di wax Sëriñ Tuubaa defoon ci Mayumba ak Gabon
kon daanu dëgg la jar waaye nag yàlla moo baax ba nga xam ne dudul nee na kenn Sëriñ Tuubaa nii ko nit ñi def da ko def yonent bi suñu borom fayoo ko nit ñi keneen ku def na noonu Sëriñ Tuubaa it Sëriñ Tuubaa fayal nit ñi kenn mënu ci dara lépp too faytoo la Sëriñ Fallu waxoon ku bëgg a xàjjale nag yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa yow yaa umpale ndax lenn lañu sëñ Bay Jaxate daa wax ne yàllaa nga jiitu di dem yonent ba topp ci dem sëriñ ba topp ci dem toppal ci ñoom ko xel li yàlla bëgg la yonent bi bëgg moom la Sëriñ Tuubaa bëgg kenn mënut am ngërëmal Sëriñ Tuubaa te amul ngërëmal yàlla kenn mënut am ngërëmal yàlla te amul ngërëmal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam démb ay xale ñu ci man waxama ko ne ma sëñ bi di ñun lépp looy tere dooñ ci fekk man leen téeru ma leen tus li Sëriñ Tuubaa tere képp laa leen tere Sëriñ Tuubaa li yàlla tere képp la tere kon tere gi moom genn la kenn ku ne ak la ko jottali na waaye ba saa bu na ñu am li sëñ bañ ci dëgg sëñ lu bañ li yàlla bañ ci dëgg li sëñ bañ mais sëñ bi dina leen gën a jege dox seen diggante ak yàlla xam ci loo xam ne xamu leen ko man ci loo xam ne mënu leen ko kon bu leen teree ngeen moom ngeen gën a dégg soo ko bàyyee daal di bàyyi la yàlla tere daal di mucc kooku dimbali na la ki gàttam xel nag daa xool kii moom ñii moom nit lañu déggal mais déggaluñu yàlla nit ku jël sa déggal mooy nit koo xam ne ci boppam la lay jëme mbaa ci bànneex mbaa mu lay réeral kooku mooy waaye fa kullu man adima cheykhan mursida fa sayxuhu seytaanu xaysu xasada moo tax suñu baa nañu fa xaysu ma amarakal murabbi fam tasil amra tasil rabbi saa bu la sëriñu tër bi digalee mooy sëñ boo xam ne dafa lay wax li la yàlla wax di la tere li la yàlla tere ñu ne ko saa bu la digalee gaawal dem defe ko daal di egg ci yàlla kon ko yow loo jote moom kon nañ xam ne def li sëriñ bi bëgg mooy suñu àgg ñun yàlla sori nañu sori goo xamante ni si moo tax ni ñu ko ñemee dafa jéggi dayoo fii ne poste Kona bële bu du woon fii ngeen doxal ci diggante ba agsi fii ñu bare ciy faatu ndax la fa nekk ci Kona kenn attanu ko waaye jokk li ñu ko jokkalaat bu agsi fii moo tax mu woyof ban man cee jariñ ni ñuy jariñoo nii kon bi ñuy samp poste Kona bëggoon Kona bi taxawoo ci dëkk bi moo tax kon yàlla buy samp waliyu di ko jox ay mbiram jaam yàlla yi moo tax man cee jariñu waaye kon soo bañee jaam yàlla jege waliyu yow kon foo jëm ak ñoom man nga nekk ci dëkk bi ne dama bëgg Kona te du ma xëcc ci poste bi mënut a nekk même bu dee Kona day lakke day alage mais yam ci fa nga war a yem mooy sëñ bi itam ànd ak moom ni nga war a ànd ak moom ci li neex yàlla lu neexul yàlla nekk fa ku yàlla bind waroo ànd ak moom ci lu neexul yàlla Sëñ Tuubaa nee na ci jëwhar nafis yellul ci menn mu kàllaf muy topp ci nit ci loo xam ne neexul yàlla topp wut ngërëmal nit ci lu neexul yàlla jarul ci menn mu kàllaf kon loolu nanu ci yàlla gën a dimbali kon daal sëñ bi nee na fii ngeen jaar mooy yomb gàmmu gaa ngi nii yàlla nañ koy gàmm nag téeméeri at mu ñëw ñu gën koo man gën koo jekk gën koo ne fi ni ko yàlla bëggee te dara bañ cee mejj kenn bañ dox suñu diggante gàmm barkeb Seydina Muhammad suñu xool see dina ci yéen lool xes di Sëriñ Tuubaa yi ngeen doon jàng ni ngeen ko doon jànge bu Sëriñ Muntaxaa toogoon sax bu ngeen ko jàngee ni mu daam ndax dara manqué wu ci Sëriñ Tuubaa sax bu toogoon mën ngeen ko jànge nii te jàng nii ñu koy jànge Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a jàng ci Gabon ndax malaayka yi la dégg ñu di ko wayantoo air bii kenn sosu ko moo ñëw wax ko sëñ Masamba mu di ko jàngal waaye moom moo daan takk ndigam di baagaati tefe su géej gi di ko wayantoo xam na ne lii di fi àdduna waccalha mi ma tataganna biha alxóorul xiinu wal wildaanu ñu am tawfiixi la malaayka yi jaamoo yàlla ca àjjana ñu andi ko ci suuf ñun ñu koy jaamoo yàlla ba noppi di xamuñ ko yàlla kese moo nekk ci seen jataay bi dara raxu ci jaam liggéey bu nangu moom mooy lii xaw ma gàmm gun nanguwut waaye seen gàmm gii moom bokku ci mbaa boog ma xam ne kon yàlla daa soxla lu baax waaye bu dee lu baax dama lay wut gii moom ci mi njëkk nangu lay bokk ndax maa ànd ak yéen njëlbéen nga ba ci mujj gi nu ci waaye doxee xam naa ko waaye pësteef kese ma fen te gan ñii fi ñëw jaxasoog yéen ñoo xam nañ ci dara xam nañ ndaw ñii ñu fekk duñ ndaw ñoo xam ne ay caaxaan moo leen tax a jóg ñu xam ni ñu bëgg wut te bëgg ko te xam ni ñu koy wute la
këfoon ci réewoon ci nag dem maa ngi wax ne Sëriñ Tuubaa dafay njariñal kese moo wax ne allahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii li annani kuntu saa ndafin bi laa dara yàlla moo ma dimbali ndimbal ku ko amul mën a dimbali kenn Sëriñ Tuubaa dafa fees del ndimbal nee na li koy firndeel moo tax mi def fi topp ma ndax damay njariñ lu ënt ak lool Sëriñ Tuubaa ba mu feeñee ak léegi téeméer at mat na ko kenn mës a jóge dégg ku ne daa jóge Sëriñ Tuubaa waaye ci musiba ma fa dalee kenn déggu gu ko de la mu fa jëlee rek kon su ne damaa am njariñ te ënd ma lool xam nañ ko kon mënuñu ne daan Sëriñ Tuubaa itam ba noppi suñu mujj ñu am lu réej tous duñ ko réej na mag ñi defoon doo nga lay def tane suñuy moroom raw leen suuf gën leen a baax dàq leen ëdduna dàq leen àllaaxira barke Sëriñ Bamba Mbàkke loolu lay demee adduna bii bëgguñ fi dara lu may ngërëmal Sëriñ Tuubaa billaahi wal kitaabi te dañuy adduna ñi ko nit ñi amee lañ koy amee lu rafet lu ñu am dañ koy am teraanga ju am dañ koy am ba noppi am yàlla gën dégg Sëriñ Tuubaa raw leen fii raw leen fële sëñ Bay Jaxate wax na ko nee na ni leen gañee fii it alifee noonu la leen xale gañe rek Sëriñ Tuubaa nee nañ ñaggi xool benn yoon képp la koy amee mooy su déggee ku ñuy tëkkale ak moom dana am lu ko naqar ndax bëggoon suba doon yomal xëy am ba mu xam li mu ko mënee kon kooku fa mu jëm ñeme na fa àll ba ñëw dikk fi jël di ko yóbbu dama koy tuut da ngay génn dox ci àll bi day indi fa dëkk mën la njaañ maanaam yéen xamul seen dëkk ba ñàkkum xel ñun ñi fa dëkk bu ñu ko xamul yéen ñu fekk gan ngeen koy xamee kon kay daa am ñu ko xamul daa am ñu ko xam waaye kilifa yi ci toogo yi xam nañ dëkk bii de moo tax wecciwuñ ko tus waaye ndaw ñi itam defe naa ne kenn ñu ci bari seen kumpa mi ngi tàmbalee dañ ci njaañ waaye yàlla na dañ ba jeex takk ndax lu mu gën a dañ rek ñu gën a fonk njaañ gën a fonk suñu bopp te lu ñu gën a fonk suñu bopp gën a fonk njaañ gën a jëriñu Sëriñ Tuubaa ndax loolu képp moo fi nekk ndap moom maa ngi ko doon wax jong moo di togg aw ñaam mu neex nga bëgg mu tibbal la ci sa ndap takk rip mun na fexe ba mu def ko ci ndax toggam nga la fonk sàkkamaa Sëriñ Tuubaa ak i mayam nag kon ndaw li ci bëgg may Sëriñ Tuubaa nekk ci yow da ngay sell tey sellal ñoo ngi jéggul nag bu baax a baax xëy na wax ji cant la rek ak ngërëm ak soññee ndax jotaay bi moo ko ndax faju aajo ci la nekk faju aajo nag boo ci nekkee da ngaa war a wax lu wóor wax lu wér ba ku fa jógee man caa jariñ bu ëllëgatee aajo man novembre bii ñu dugg bu ñu àggee ci la 30 ba mooy dëppook talaata ci la ñuy tàmbaliwaat liggéey bii waajalaat nag gàmmuk déwén waaye gàmmuk déwén bu dikkaate man toogaat jotaay bii ni ñëpp xam ne ndimbal suñu waa dem amoon na njaay waaye dolli ko na fi ba ñëpp xam ne dolli ko na fi guddi gi atam na ko ñoo ngi koy ñaan ci barkeb sëti Ndiaga Fatim yi ndax loolu mën Ndiaga Fatim sax ëpp na ci barkeb sëti yi képp laa koy ñaan ndax guddi gii moom luñ ko yan billaahi atam na ko laylatu mawlidi nabi li ma gën a metti bala maa dem ñaan biddaa la doomu aadama sax biddaa la de fii lu fi sosuwut adduna sax biddaa la waaye li ma la waxoon rek nit ki moom lam ba daj ko loo ko mën wax moom la moom moo xam li mu daj moom rek waaye na leen wër ñun moom daj nañ Sëriñ Tuubaa xam nañ li ci gàmm te kenn mënut a dox seen diggante ak moom jërë ngeen jëf ji ma tàmbali woon moom laay tëjewaat sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di beral ak cant nag ñi nga xam ne ñoom ñoo tànn njaañ def ko mooy seen bërëb bu gàmmukaay maa ngi ci waxtaan sëñ Ibrahima Diagne rek mu ne ma sëñ Saliou de mas na ko wax doo ngay Xelkom yi am ñoo xam ne daan jóge Dakar di fa gàmmoo yi mu ne sa la di xam naa ne gàmmoo si ngeen gàmmoo si Xelkom de du fonk gàmmoo waaye fonk Xelkom la ndax bu doon fonk gàmmoo am na gàmmoo yi ngeen njëkk a jot yoo xam ne mu ngi nga fa amee gàmmoo te du ngeen agsi fii kon ñi gàmmoo si njaañ itam bët boobu la leen di xoolee xam naa ne ku jógee Dakar mbaa nga jóge Touba wala fenn bu la gàmmoo doo nga taxoon jóg moom bala ngeen dëkk ba gis tànt boo mën a gàmmoo waaye kon fonk dëkk bi moo tax ñuy gàmmoo si njaañ kon ñooñu nañ leen fonk te xam mu ñu leen a fay nañ leen fonk ndax nit ku la fonkal sa dëkk da nga ko koy fonkal ku la fonkal sa kilifa da nga ko koy fonkal kon ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal ñooñu itam képp ku fi sa tànk ba dellu yàlla na la barkeem njaañ topp ba nga xam ne da nga wax man yéex na maa dem njaañ kon sëñ bi loolu na ngeen ko fas ñaan yi ngeen ñuy ñaanal ñu ngi jégalu bu baax jërë ngeen jëf wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu farid bi jaahil mustafa al ummati ya farijal abdakasa min ummati farid bi jaahil mustafa al ummati ya farijal abdakasa min ummati